julli ci yonentam ngi leen di nuyu di leen balu àq di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi ak taxawaay bi di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal gannaaw yàlla tey bi ñu invité ñu teew fii war a waxtaan thème bi ñu jox di Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu li ko diine jaral ñu jóg ngir waxtaan ci loolu na ab diir yàlla na suñu borom def jataay bi muy jataayu barke jataayu njëggal wér-gu-yaram ak fan wu gudd suñu borom yàlla na xiir ci boppam te jàppandi yàlla na aw yoonam te wan nu lépp loo xam ne ñu gis ko moo gën ci ñun fegal ñu lépp loo xam ne gënul ci ñun ci zahir ak ci baatin Cheikh Ahmadou Bamba li ko diine jaral moo bu ama am solo la bari njëriñ bu mat a dégg mat a waxtaane mat di fàttalente ndaxam sax Sëñ Tuubaa liñ ko waxtaane bari na lool daanaka waxaat leen ci lu ngeen mësula dégg lu jafe lay doon dinaa di wax ne kaset yi nga xam ne yépp naan nañ ko ci waxtaan ëpp na junniy kaset yu ci bari réer na yenn enregistrement bi amul solo neexu na jëriñoo te loolu lépp li ci jëm ci moom moo ci ëpp kon waxtaan nañ ci bataay yi dafay nag nit ku war a xam di ko war di fàttali ko di ko tudd muy teew ci xol di ko yeesal di ca dugal leer di ca dugal ngëm di ca dugal yàlla xam ko ak gëm ko ak bëgg ko dégg ngeen sëñ Moussa Ka di wax ci Jazaawu Shakoor naan su dul woon dem bi mu demoon ci géej gi wala fi yëpp daañu nasaraanu te kon ñëpp daañu dem safara moom ci boppam mu bind ne bi muy ñëw ci jamono dafa dikk ci jamono boo xam ci réew mi ña ca doon dund yëpp dañoo waroon a dem safara bu dul woon ak moom ñu dem safara kon mu dikk di xéewal gu yaatu gu matale ñu sallallahu taala alayhi wa sallam sangam boobu di xaritam di ko gërëm wax ne innama ana rahmatun muhdatun man duma lenn lu dul yërmande ci suñu borom indi ci mbindee fii moom itam kon muy yërmande ju yaatu ci réew mi ñu ko di waxtaane ñu ubbi xol yi déglu ko bu baax ndax gannaaw nit yàlla ni fu ngeen di waxtaane rek yërmande yàlla day wàcc te xol yi dañuy taatan te xol bi gën a set gën a ubbi ko mooy ëpp lu mu taatan déglu ndax ruux dafay lu foor moom rek kay dara daanaka li ci des ban la suuf la ndox la day des ci suuf du yéeg mukk jëm asamaan kon ruux mooy liy yéeg lépp lu yàlla bind nag dafa am ruux jëf yi muy jëf dañoo am ruux boo gisee ñu naan malaayka yi dañuy yëkkati jëf yi yëkkatiwu nit ki ak i cëram ruuxu jëf jëmu jëf la ñuy yëkkati mu jaar ci juróom-ñaari yéen bunti asamaan si ñu di ko seet luy gàkku xol bi nga xam ne boroom a jëf-jëf ji mu di ca tâche ba mu muy bu rëccee juróom-benn asamaan sëpp asamaan su ci ne malaayka ma ca toog ñu ko sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan dana jëf dana rëcc malaayka yépp duñu gis ay ji ci nekk ba àgg suñu borom rek xam ko te dañ koy delloo borom kon jëf dafa am roox gi réyaayam jëf ji réyaayu roo gi mu am ak leeraay ga ak sellaay ga ak diisaay ga ci biñ ko dee peese yépp mu ngi aju ci ngëm gi ak jikko yu rafeti borom ma ne Sëñ Tuubaa muy sa sëriñ am nga xaas li ñuy wax chance waaye am nga it sas ndax nit boo bëggee gën a jëriñu ci moom na nga ko roy ndax jikko yi dañuy xëccante kon jikko ju rafet
am na solo ndax da ngay niroog kon ki nga roy te na nga gën a niroog moom rek yomal xiyaam nga gën koo jege na nga ko gën a sopp itam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba nit ki ko mu sopp lañ koy booleel yomal xiyaam kilifa yi diine yi mat kilifa yépp buñ teewee yomal xiyaam kenn ku ci nekk ñi aju woon ci yow sa roo day xëcc seeni roo ñi gën a xëccu mooy ñi gën a niroog moom ci jikko ñi ko gën a sopp ñi ko gën a fonk ak ñi ko roy bu fekkee ne dafa ne bi ma ñëwee dama war a xettalis moo ma indi wax na ko ba tàyyi ndax moom mu ñëwee nga dal di wuuteeg doomu aadama yépp ci lu nekk ci melo ci xel ci xol ci jëfin ci bëgg-bëgg ci coono xam ngeen ne lislaam bi ñu liggéey ci réew mi dafa ànd ak tasawuf mu aril xool yi maanaam historien yi dañuy wute di werante ndax lislaam Mauritanie la jaare dugg Sénégal wala Mali ñaar yépp la ndax xam ngeen ne fii Sénégal kenn jihaarul ba dugal nit ñi ci diine ñi fi jihaar sax dañu fay juddoo fekk fi diine ñu jihaar ngir bëgg cee dugal ñeneen da nga daan gis jullit dugg ci bërëb bu lëndëm xamuñu luy diine mu dikk bi ab juno di nit ku set ay yére di nit ku civilisé di nit ku jekk di ko yaru bu kàbbaree di julli ñépp walbati ko di ko seetaan bu jullee ba noppi mu jaaxal nit ñi kii li muy def lan la dañ koy dal di wër di ko laaj muy misaal lislaam ni mu demee tàmbalee ca li ngay njëkk a jot mu di melo muy jox jullit bi yaru tegi teggin yi set gi laa biir gi rafet gi ab jëflante nit ñi di rafet ko defee ñu ne ah jooju diine day mun xamuñ ko jooju diine da am na solo waaw diine ji lan la mu dal tàmbalee jàngale tawxiid ay làkkat mooy ñi ci gën a bari Sénégal nag fi seen xaas gën a mais solo mooy fi tasawuf gaaw yi duggee te xam ngeen ne ba mu seetee lislaam fi mu jaar fépp fu fi nekk ba mu fay soog a jaar bi mu amee ab diir la ñu am ay kàngam yoo xam ne ci kummalul awliya yi la ñu bokk bu ko seetee fi mu jaar bokk na ci xëy na li tax suñu borom mu séddee jullit ñi lislaam mu di mucc ëllëg mu séddee ñeneen ñi àdduna fi mu jaaree lislaam ba mu jógee Makka daanaka ci saxaara bi la jaar booba mooy agsi fii ci sowu xam ngeen bu dikkee Espagne espagnol yi lii dafa bokkul ci li ñu war a waxtaane waaye juróom-ñetti téeméeri at yéen fa am ba nu ñu leen génnee ak nañu def ba benn jullit desatu fa xam ne booba nekkul woon seen wàll nit ñettee woon booba ca foofa sa jamono booba amuñu dara ci lislaam si ngeen nit nañ leen génnee islam nag dox ku ñoo wax batum naafi siiw na dégg ngeen ko ba mu jógee xam ngeen ne taarix ibnu Ziyad moom mi tax ñu wax jabalu taarix am détroit Gibraltar ba mu jógee Maroc ay berber gën a bari ci ñuy ànd ak moom moo ñëwoon foofu ci Espagne ba mu accès taal gaal yi nga xam ne moom lañ woon ngir di leen wan ne da ngeen di moom dëkk bi rek toog fi waaye mënu bu leen def seen xel ci dellu kon bu ñu leen gañee ba dàq leen du ngeen amati fu ngeen dem daal di taal gaal yi ñu jógee woon loolu ba tey dugalul l'islam ci Sénégal l'islam moom ni ma waxee woon sànq nit ci tasawuf ñoo dugal l'islam ci Sénégal ñii jóge Mauritanie ñii jóge Mali am na ñi nga xam ne ñoo yóbbu l'islam Mauritanie ñooñu am na si ñoo xam ne dañoo jaare Mali kon mënuñu ne l'islam mu ngi dugg ci benn bërëb rek jaare na fu nekk ñu gis nag ne l'islam bi mu dikkee Sénégal Sénégal yi nangu nañ ko ak seen ñaari loxo dal di nekk nit ñu nangoo gëm muy ngab yu sell yu war a sotti ay secret yooyu nag ñu ko war a indi nit ñi ñuy tànn la ñu doon
yàgg leen a dégg ay borom xam-xam ak i wàllu yu dëkk ci réew mi yoo xam ne ñëw nañ ba dem sëñ Tuubaa soog a ñëw xam ngeen ne ñooñu bari na si ñoo xam ne bind nañu ay téere di xamle lislaam waaye xam ngeen ne Sénégal bii suuf si dafa nooy amul ay doj amul lu ñu mën a tabaxe lim daan dëkk ay ñax lay doon di ay néeg bu tàkkee li ñu amul lépp mu leen ko loolu moo tax ñooñu ñu ci bari seeni mbind ñëwul gisuñu leen tubaab yi doon def réew bu conquérir bu ngay njëkk a seet manuscrits yi boobu xam nga bu ñu móol dañuy bind ak loxo yóbbu ci lu bari boo demee musée de l'homme à Paris nga gis téere yu bari ñu bind ak loxo yoo xam ne lu yàgg la seeni borom xamatuñ sax ndax seeni maam a ko bindoon wala déet bi ñu di dugg Sénégal ba daj xam ne ñuy jihaar te génn ñu Sénégal ay roq rek lañ jublu woon waaye ñi nga xam ne mooy Kajoor ak Bawol ak Jolof ak Saalum bari ñoom duggoon nañ ci lislaam ba noppi xam ngeen ne ba ca Maam Maaram ba ca ña ko wees ñëpp ñu ñëwoon ci lislaam jàng xam diine xam lépp la ah si ngeen ne dañu wax ne waa Mbàkke yi waa Kokki jàngal nañ leen di question bu xaw a gudd lay doon introduction waaye li ma gàttal ko dal di dikk directement ci dikkub Sëñ Touba waaw boobu jàpp na baax na da ngeen déggul yii ñoom ñooy doxal bii rek ci dox bii rek moo ci dox yëpp doxuñu ah caméra yi la kon ne indi waaw baax benn baax na indi kon su ma tuddee su fekkee ne dégg leen ngeen wax su ma ko waree sori ngeen wax ma su ma waree jege gën a jege ngeen wax waaw baax kon ci gàttal sëñ bi ñu ngi ci jamono mu la ko waxoon ci njëlbéen gi rek dafa dal di wuuteeg nit ñi fekkoon donte ay doom la soxna yu jàng yàlla gëm yàlla di jaamu yàlla xamuñu leneen lu dul loolu dafa fekkoon na waaye suñu borom moom dafa wuute leen bindee fii ndax ku ñëw ngir xettali adduna bépp mu roog koo xam ne yàlla baax na la ba yow ci sa bopp rek nga jaar ci yoonu texe te doo ko wàcc ba ba ngay génn adduna ci ndawam ku wuute xale yi la dal di bëgg li nga xam ne moom la nit yàlla ñu ngi bëgg moo di beew bu jaxasoo xale yi bu jàng day fab àlluwaam dem ci béréb boo xam ne du dégg coowal ñu jàng bu xale yi fo du ca bokk fu mu toll kan àgg ci wax na waala ni labraaru fi uxraaya wal qaadali bilantiha qiraaya labraar yi suñu borom tànn ñëpp man la ñu àndal yomal xiyam te bu sama beer ne ñëwee gi ma suñu borom di jox du yem amul yemukaay du jeex mukk loolu nag bi mu ñaanee ne loolu mu bëgg ndax woor na ba tey bu dogee xam ngeen ne aji woor bu dogee rek dañuy nangu ñaanam te ñaan ilxaax lañ ci taamu mooy sax ci rek di ñaan bañ a bàyyi ndax ñaan day tax suñu borom sopp nit ki ndax ñaan tawxiid la mooy wacc nga lépp dara mënul dara lu dul yàlla moomal bi di ko jublu ci moom jox ko sama lépp dëkk ci ñaan guddeeg bëccëg ba ñu won ko loolu ne ko li ngay laaj tëj nañu buntee mu ngi mel ne caabi réer na kenn mënatu ko am jamono ñu ko mënoon a am weesu na mu ne waaye lu ñuy jaay la ñu ne ko waaw mu ne jënd ne ko xam ngeen ne yoonu géej gi moom
waxtaane nañ ko ba tey li ma waxoon rek kenn lu mënul leen a waxati ci sëñ Tuubaa lu ngeen mësul a dégg waaye nag lu gën a bees gën a neex ndax day xëcc ci xol di ko fóot di ci dugal geneen leer ak cofeel te wax naa leen ñeneen cofeel mooy boole nit ki ak ki mu yaakaar ëllëg al mar'u ma'a man ahabba te nit ki moo gën a xame ay jalooreem ak baaxam ak réem ak fooraayam da nga koy gën a bëgg da nga koy gën a respecté daf lay gën a saf te xam ngeen ne li ñuy wax autorité lu am taasir la maanaam lu am influence la ci xolu nit ki ndigal bu la nit digalee nga la defal nangam loolu ndigal loolu dafa am roo gi réyaayam mu ngi aju ci ki la digal nam gën a réyee ak nam gën a xamee yàlla ak nam imaanam gën a saxe lam la digal noonu la ëppee ruuxam ëppee doole wax naa leen yëmal xam ruux yi la ñuy peese ruux bi jëf yi kenn du jëf yi ndax jëf lu amul la lu kenn mënul gis la te ay cër a koy jëf te cër yi dañuy jëf ba noppi bàyyi buñ bàyyee kenn dootu gisati jëf ji waxtaane nañ ko barki démb ci misaal na leen boo gisee ñu naan diw dafa bëggoon suukar naa ko sarxeel suukar dafa bëggoon lippal wala dafa bëggoon guro gi nga ko sarxeel guro gi du dem ca moom waaye sarax bi jëf ji nga jëf joxe gi nga fab sa xaalis jënde ko guro sarxe ko roogu jëf jooju mooy dem ca moom neexe ci moom neexit wu raw guro faj maru guro ndax xam ngeen ne roo dafay am lu koy topp ci lu jóge ci jëmm ji ci ay melo li koy tilimal ci jëmm jee ko jëfoon la koy fóot ay ruux lay doon ruux yi ñaan yi ñu ko ñaanal wala kaamil yi ñu ko jàngal wala jëf ji mu jëfoon di nga gis ne kon jëf mu ngi amee solo ci yéene ji na yéene ji gën a réy rek la ruux ga gën a màgge gën a leer ni ma ko waxee woon sànq gën a diis ca balancé bu ñu koy peese jëf malaayika yi daañu ko yëkkati mu mel ne jant bi weex tàll set wecc leer nañ ca weer yu for di ca génne muy xel xet ga gën a neex ñu la ko waxoon sànq rek juróom-ñaari bunti asamaan bu ci dana ca jaar malaayika mi nga xam ne dañ ko ne seetal rëy rek ngay seet ci jëf ji bu ñu indee jëf ji lu jëf ji leer mu xool kibru bi maanaam rëy ji nga xam ne moom la xol bi jëf ji moo ca nekk day marqué ca roomu jëf jëf tax nit ñi moo tax ma ne ku gën a bëgg a jege sëñ Tuuba ak bépp wàll bu mu doon na nga roy jikko ya muy ñetul moom ni ab loxo min amalihi mënuloo koo jot mënuloo koo roy ba jot ko waaye roy gi rek jéem gi rek dafa am tuyaaba ji te am na mérite ndax nit ki set boo ko yóbbu ci yenn béréb yi te set doo juddu set fokk nga am foo jaar mu fóot la nit ci ay jëf ak i bàyyi dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bala nga koy mën a gis jëhran da ngay sell boo xam ne benn tâche du nekk ci sa ruux du nekk ci sa xol nga xam ne doo am lenn loo def ci adduna loo xam ne buñ ko nettalee nga am kersa du am ci yow nga boole ko bëgg gu mat sëkk boole ko di julli ci moom julli gu gën a bari te di ko roy bu ko defee mën nga koo gis jëhran bala ngay dee nga gis ko jëhran ci lu dul jónt nga xam ne kon ñi nga xam ne waxtu ñu ko bëggee gis ko àgg nañ fu sori waaye am na lu lay boole ñoom moo di cofeel gi al mar'u ma'a man ahabba yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax al mar'u ma'a man ahabba sëñ Tuuba bi nga xamee ne demagul ci géej gi nattu yi ko fekk ci géej gi dafa jotagul woon waaye yu mettee loolu fekk na ko ci bi mu daataan dem ci géej gi naka la ko fekkee doomu aadama nga da nga xiif da nga mar da nga sonn da nga fàtte da nga tawat da nga wér da nga am lu la naqari da nga am lu la neex nga bàyyi li la neex lépp ngir am loo bëgg ba fàtte li lay neex fàtte lu metti nga dem ba suukar ak kaani boo ko mosee doo ko xàmmee ndax gustation maanaam zawq bi nëgaat bi mooy sotti ko ndax buñ ne la yàlla am na cafka daf lay jaaxal
waaye li ma waxoon ne lu ci nekk ruux gi moo am solo ruux gi moo lay saf caf ka boo xam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen wooree di leen dog bu dog jotee di leen xëdd nirowu leen ak man damay fanaan fa sama borom mu di ma leel di ma nàndal di ma jox may lekk di ma jox may naan lekk boobu ak naan boobu ruux la du madd du matière bu ñu joxe natt yi mu am ci géej gi suuratul A'waani suuratul Baqara mi ataani yoo xam seen wasamaan noonu ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom yu ci bari xam ngeen ne Ndakaaru mooy buntu nattu bi ci néeg bu xat bu tàng bu xeeñ bu bon bañ ko dugaloon nangu kaala yi nangu kaamil bi mu amee woon summi dàll yi mu soloon bu nax ko tànk yi xotti ko ci pont yi bay nàcc mu tari fa Baqara ak Imraan di ngeen dégg ngeen ko ci Jazaaw Shakur sax am na soxnaam su ma nekk la mu ne ba mu ko sëñ bi ñu koy nekk mu ne ah waaye da saalitu ma fa de ko doo saalit moom saalit moom doo ko def moom doomu aadama di ñu dugal ci béréb boo xam ne mënu la toog waxuma ak di tëdd taxaw rek mënu la wéeru sax ndax yi koy jam lëndëm këruus bu tàllale loxoom du ko gis xamul kañ la fay jóge xamul lan la suñu borom nam ci moom lu nekk lu des foofu wóolu yàlla rek suñu borom nag jox na ko ci wóolu loo xam ne buñ boole woon wóolu mbindeef yi yëpp buñ ko peesee mu wat leen téeméeri yoon yemale na booba li mu nekk foofu yëpp xalaatu lu dul li muy wuti am ko xalaatu lu dul boromam xalaatu lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne roo dana toll foo xam ne nit ki lu mu xalaat rek roo gi kàttan roo gi moo koy xëcc loola day ñëw xam ngeen nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril maam Jaara ñëpp fekk nañ ko fa lu waral loolu kàttanu ruux gi diisaay bi moo waral suñu borom dikkee ko loolu ngir gën koo defal donte moom daanaka bu ko fa dara fekkul woon it ndax yaqin boo ca àggee mooy tumaaninatul qalbi ala bi dikri tatma'innul qulub tumaaninatul qalbi moom da nga naan dara mënatu la yokk waaye nag yokk gi beneen xeetu yokk yéen la moo xam ne ak gën kon jëmm jooju ñëw ngir xettali lislaam xettali na lislaam bi mu jógee si géej gi lan mooy seede si Cheikh Saadu Abihi radiallahu taala anhu bayt yi mu ko bind yónnee ko di ndokkeel diine ji hani an lisa diine l garib bi lazi xadaa yetihu suurura min moo iftixaara maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne mu ngi sigarewu di puukare léegi gannaaw ba nga xamee nekk na ku tumuranke ku ñu fàtte ku ñu woyofal ku ñu neenal moom diine ji Sëñ Tuubaa bu yemal xëyaamee bu diine ji taxawee ba di ko seedeel ku ko fekkee da nga bég insha allah li sa diine xarib bi la Cheikh Saadi bu wax radiallahu anhu hani an dafa ndokk dafa mel ne diine ji jëmmale woon joo xam ne dafa ràgg wopp léppam di metti mu xiif mar ñu fàtte ko sànni ko ca àll ba kenn xoolatu ko mu dellu si di ko yafal ku suur ku rafet ku set ku sañse Cheikh Saadi bu ne hani an li sa diine xarib bi lazi xadaa yetiihu sururan léegi mu ngi tiitaru mu ngi sigarewu ngir dëkk wax ci xaar ak di damu di la damoo yow sëñ Touba Cheikh Saadi boo ko wax radiyallahu ta'ala fa yaa ajaban baabul mataabi mufattahan li kulli muridin raama minhu jiwaara ila axirihi ci waxtaan wi ni mu gën a gàttee ndax laaj yi bu ñëwee lu mu ci mën a tontu nu tontu ko dañu defoon ne sax maanaam muqaddima bi maanaam introduction bi du ko soxla ndax sama ñàkk jot sax préparé dara wala tëral plan bu may jaar ci nu mu gën a gàttee lam doon wuti jox nañ ko ñu ko joxee wax ci géej gi lañ ko fàtteloo bépp tur yàlla bu ko nit mës a jox xam nga ne sikkar na tur yàlla yu bari wir dina yu bari nee na bi nga xamee ne jeewal jamono yooyu nga xam ne fi mu ngi fay bëgg a jógee ñu ngi ko woo Ndar mu ngi doon sikkar inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina ndax ñoom
tur yàlla yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko bu ci nekk mu diggee ci yiw wudul jeex yépp ñoom dañ ko daan sikkar waaye bu ci nekk ñoom dañuy xam tolluwaay ba nga war a toll ngir bëggan ca foofa ñu di ko sikkar waaye murid bi nga xam ne murid bi ma ko waxee képp ku jëm ci yàlla murid bi nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla moom benn sikkar la ko sëriñam di jox boo xam ne bu ko joxee du ko boolee dara te du ko bàyyi mukk te sart yam ko jox daf koy matal ba mu àggale ko ci yàlla moom mu ñàkk xam ngeen ne taalibe sëriñ bi léppam Cheikh Ahmad ibn Mubarak mi nga xam ne mooy taalibe Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu nee na dama toog ak Cheikh Abdul Aziz ne ko waaw man daal danaa di fàttali ko ay mbir yu ma defoon yoo xam ne dana ma naqari lool danaa tiit lool mu ne ko bul fàttaliku wala ngay ittewoo ci loolu dara mënu laa lor xam nga lu lay lorat mu ne ko mu ne ko nga fàtte ma benn bis rek nga fàtte ma man kon taalibe bi def xelam ci sëriñ bi buy ñaan sax mu teewlu melaw sëriñ bi moo gën a gaaw ci ñu nangu ñaan bi bu yomb Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne taalibe maanaam sëriñ ci wàccuwaayu taalibe bi mu ngi mel ne laa ilaha illa allah taalibe bi mooy ki nga xam ne dem na ba gis suñu borom jëlaaluhu réem gi ak màggam gi ak coobareem gi ak lu ko soob def te dara réew fi moom xeebul yéemul mu tiit ne mënu la matal mukk xàqam mu seet yi ñu tere yépp bàyyi ko ni mu jafe yi ñu digle yépp def lépp ni mu jafe mu xam ne mënalul boppam dara mu ne naa seeti koo xam ne kii danga ma mën a soweel ñi nga xam ne ki feebar ki seet na ba xam ne dafa feebar muy seeti médecin su ko médecin bi ne bul lekk du lekk su ne ko bul naan du naan su ko nee bul nelaw du nelaw su ko nee bul sol yére sax du ko sol gannaaw ki nga xam ne feebaru yaram la lay fajal te feebaru yaram de rey rek la mënal ki nga xam ne sa feebari xol lay dindi nga texe gu dul da mukk sori woon nañu boo nangulee kii lii lu tax doo nangul kii lii lu koy waral sa manque sa ñàkk ngëm sa ngëm gu weef doo ngay tax doo ko nangu wala ngay dingat wala nga naan lii sëñ bi mën na ko wala mënu ko sëñ bi lu mënul amul man kaana billahi la yu'jizuhu shay'un la téere yi wax képp koo xam ne yàllaay sa kattan da ngay jëfe dara du la lottal amul dara du lay tëb lépp nga mën tasawuf nag dafay lu tumuranke ci réew mi suñu yemoo ne sëñ Touba moo ko fi jàngale El Hadj Umar Fouti radiyallahu anhu bindoon na ci téere waaye mu di rima xisbu rahim fi nuxoori xisbu rajim waaye sëñ Touba ko jàngale dëgg tàmbalee moo di Masaalikul Jinaan bu ci teg xoqal bukaa ci des mu teqalee ko ci yeneen téere yi bu mujj nga xam ne mooy xaatimatul mataafi mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in waaye nag Sëñ Tuubaa dafay docteur boo xam ne jàngoro ju ne amee na pikiiram da koy faj maanaam jàngoroy xol ju ne am na la koy dindi sëriñ bi ñaari pikiir la am sëriñ bi ñetti pikiir sëriñ bi ñeenti pikiir jàngoro sàngam la mën a faj waaye jàngoro sax mënu koo faj ak ñu ci maanaam généraliste boo xam ne spécialiste la ci bépp feebar mu jëfe ko ku àgg foofu ban feebar lay të mu gis moom lépp lu muy def rek day seet la nga xam ne fii lii rek ko mën a faj mu yemale ko fam yem rek du ëpp du yées boo seetee bi si ñi muy tërbiya ak ni mu leen di tërbiyaat nit def daan ñëw ni man dama joxe sama bopp ndax sama bopp jaaxal na mu ne lu sama bopp dara loolu ku xama koy xam mu ne la am nga ndeya nga ne waaw mu ne yow de da ngay takkuwaale rek dellul nga toppatoo sa yaay te ngay ziyaare di joxe addiya gis nga ku xam-xamee ngoog Uways al-Qarani Uways ibnu Amir al-Qarani
nitu yaman la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax inni la ajidu nafas rahmani min janibil yaman te boobu waa joojoo taxoon bokkul ci saxaaba yi sax ndax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuub ndax yaayam màggatoon du gis mu di ko toppatoo waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan wax ku ci gis Uways ibn Amir nangam la mel nangam la mel nangam la mel boo ko gisee na nga ko ñaan lu ñaan suñu borom def ko ba mu mujj ko wax Sidina Umar radiyallahu anhu benn rek bu jógee rek yaman bu ñu accès rek fokk ñu laaj leen saaba yi laaj leen ana Uways ibn Amir mu ne ma nga fa ba keroog bi Uways ibn Amir àndeek mbooloo Sidina Umar bi ko ñëw mu ñëw mu laaj leen ana Uways ñu ne ko mu ngi ànd ak ñoom de mu laaj ko ba mu ne mu ngi nii mu tàllal ko ay loxoom ni ko ñaanal man jéggal bu yàlla suñu borom mu ne ko yow mi gis Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom ba mu jógee fi am ngërëmam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan buñ ma yónni woon ci yéen Omar in kaana fi ummati muhaddasuna fa Omar minhum sama xeet bu ci amee ñoo xam dañ leen di dee Omar ca la bokk mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ku la gis nga la ñaan looloo ñaan suñu borom def ko ñaanal Sidna Omar ub jéggal lu tax ñëwul woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm na ko waaye mën nga ñëw ndax toppatoo waajuram sëñ tubaab bu seetee nit ki xam ne kii kat li gën ci moom mooy na toppatoo waajuram ba noppi koo gis ñëw seet ki xam ne kii kat tërbiyewu ji moo gën ci moom ndax ay salteem dem takk laxasaay rek a koy dindi ci moom mu jëlee ko ci mbooloo nit ñi nga xam ne ay nit rek lañu dañuy waxtaan ba seen xol sedd di nekk ci seeni soxla ba nelaw jot bu ñu xiifee lekk bu ñu maree naan dal di tëdd ne gaa nga nelaw bés ba mu xam ne bu jaxasoo ñoom du dem mu yóbbu ko ca daara ja muy xiif di mar di liggéey di sonn du gis kenn nitu adduna la ñuy waxtaan mooy sëñ Tuubaa yàlla yonent bi alquran lu ñuy gis lu dagan rek la ñuy gis ña nga ca àll ba di sikkartur yàlla di jàng alquran di jàng di tari xasaayid yi bu fóotoo ba set ba mu wóor ko ne set na waaye mën na tilimaat du ko fa jëlee bu setee ba mu wóor ko ne kii kat li ñuy wax tumaaninatul qalbi am na ko mu ber ko mu jiite ñeneen noonu la bëggoon di ko def ba réew mi daj ñëpp mucc ñëpp sell ñëpp texe am daraja ju ko ci texe laa wax àpp mat suñu borom jëlee ko fi baraka wa taala waaye li mu naroon bu ñu ko waxoon ni moom rek suñu borom daf ko indi fii ngir muy xettali te fii xam ngeen nag fi mu jaar kon li mu daataan dem ci géej gi ay métti te ki tiis rek doo lekk mukk weesu ñetti tib sa ñetti baaraam ñetti baaraam ñii ngay tibbee ci ñam boo saxee ñetti yoon ñeenti yoon génn nga ca te tuuti bala nga koo defee te yàlla xam ñu ne ko ndax da nga nelaw mu ne du ma ko xaar fenn de maanaam du ma nekk ay nelaw fenn maanaam day nekk ci liggéey bi nekk ci liggéey bi nekk ci liggéey bi fu mu toll mu ngi ci yàlla ak yonent ba nga xam ne jëmmi doomu aadama ji sonn na ba mënatulee attan loolu mu daanu ci suuf diggante diir bu gàtt lay nelaw noppalu bu ne bërit day beesaat dàq mel ni mos nga sonn nekk ci liggéey yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek boo ko seetee ci cawarteem ak kattanam ak muñam nga ne malaayika la malaaka la ngay wax malaaka la ah li muy def da ngay ànd nit mënu ko kon am na lu mu àndal lu mu àndal ruux gi ruux bu dis gën a leer nañ ñi fees dell rafet ba jéggi dayoo ruux gannaaw dëkkul ci àdduna ma ngay namm fa mu jëm bu ëppee doole jëmm ji ci boppam day tumuraanke ci àdduna bi day mën a bokku fi noonu la sëñ Tuubaa meloon nañ ko gàttal bu fekkee ne am na laaj asalaamaaleykum Thank you.
yow yow wóor nañu Sëriñ Tuubaa ko laaj yi nag mën naa am solo bu ko defee ñu yor bu ko defee kenn ku ne laaj bu laaj ku mel ne yaa ko laaj ngir mu mën a jëriñ ñëpp kon bu njëkk ba timis kon laaj yi kat timis dama maanaam fi dama jóge ci ay conférence yu bari nekk sama kanam ak mbir yu soxla yu àdduna ak mbir yu kër ak mbir yu yeneen dama ne woon bu jullee timis rek dem yaakaar naa ne kon ñu tàmbale fii man fii espèce bi war a jëm mën na laaj yi mën na jëm foofu ba tey ñoo yem Shaafi radiyallahu anhu Shaafi foo ko masaan fekk mu ngi amee ñetti feebar wala ñaar wala ñeent daf daan jàngale ñiy jàng wër ko nee na waxtu jullee gee du ub kaamil bi lu dul ba mu waree julli fajar daf daan boole nangami feebar te nee ñu lim bind bu fekkonte liggéeyu woon dara bi mu nekkee mag ba bi ñu fi jógee lu dul bind la doon liggéeyee ba tey xamuñu nan la mën a tolloo noonu Imaam Al-Xasaali nañu séddale nañu radiyallahu anhu li mu bind ci bis yi mu fi am mu mel ne bis bu nekk bind na nangami kaye Imaam Suyuti ku bind lu bari ka ñoom ñëpp nit ñi yéem nañ leen ndax li ñu bind waxuma bari gi waaye ni mu baree njëriñ ak ni mu rafete waaye ñoom ñëpp seen bind am na solo lool am nañu ngërëmal yàlla nit ñi gëm nañ leen wóolu leen gindi nañu nit ñu bari jële leen ci réer yóbbu leen ci xam waaye Sëñ Tuubaa doon nga bind ne suñu borom tabaaraka wa taala ci boppam nee na ko
sa bind woo bind moo ma gën a lu dul alquran ak hadis loolu lu ko mën a jox doomu aadama xol bu set wecc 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 boo xam ne benn pepp zarra bu dul yàlla ak yonent bi nekku ci ngëm goo xam ne ak dana ci aynul yaqin nga xam ne bu ko mënoon a weesu ko bëgg goo xam ne bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaraka wa taala ba mel ne ni suukar di seeyee ci ndox bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni suukar di seeyee ci ndox ñu delloo ko bëgg googu boo seetee xikma daf lay wax ne suñu borom nee na bëgg na ma bëgg goo xam ne maa ko gënal ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bëgg na ma ko ba nga xam ne maa ko gënal ñëpp malaayika yi suñu borom bëgg na ma leen ba nga xam ne maa leen gënal ñëpp di ko topp ba mu gudd boo seetee xikma da nga koy gis bind ko bind nag ba mu gënal suñu borom tabaraka wa taala ak yonent bi lépp lu dul alquran ak hadis bëgg gi mu bëgg yonent bi dimbali na ko bokk na ca ndax boo gisee mu naan tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaaxihi wa li qad qada alxaajaati bi rawdi wal bast dama taxañ yoonu gaa ñu baax ni gaa yi jëm ci yàlla ñii liggéeyal ñeent fukki at soog a àgg ci yàlla ñii fanweer ñi ñaar fukk ñi fukk ñi juróomi at bés ñu mel na Rabiatul Adawi ak Ibrahima itam ci gaaw a àgg xam ne ñaari at ak genn wàll kenn waxu ci ne tawaytu tariqa ndax mu ngi aju ci istidaat yi ak yéene ak jeex gi ñuy jeex ci yàlla muj ko fab léppam jox yàlla fa kulli saara lillahi kulli ak kulliyat yi léppam kulloom ak kulliyatoom lépp la jox suñu borom tabaraka wa taala jox ko boppam ci nangu ak njaam fonk ko bëgg ko ba ñu goreel ko ba ne ko gor nga xam nga ay ibadatu sore naag al ubudiyatu sore naag al ubudatu ak su ngeen yonent yëpp buñ leen di misaal ci alquran sunu borom day wax abdullah ci yonent yàlla isa qaala inni abdullah atini al kitaaba te abdullahi la ñuy kañoo moom la ñuy damoo nekk abdullahi mooy lan waxuma ku ko tudd ku ko doon laa wax ku ko doon mooy ki nga xam ne léppam la jox yàlla ba desul dara boppam seddul dara boppam seddul dara adduna lépp yàlla la ko jox nga xam ne kon loo am ci adduna ak lu sa lu jag suñu borom a ko jagal suñu borom a ko defal waaye yow yàlla dong nga yëguloo leneen doo yëg leneen lu dul yàlla mooy al ubuda nag Sëñ Tuubaa daf cee sori bañ ne ko goreel nañu la xam ngeen ne xol bu tolloo ci al ufuqul a'la lépp lu def ñu nangu ko ka dem ba bëgg koo weesu nag boole ko yéene joo xam ne dëgër koo xam ne waa suuf ñëpp mënuñoo daje ba wàññi ci dara sopp goo xam ne itam sopp nga ko ba muy dindi sa lépp ba nga gis koo jur xamatoo ko mos dara xamatoo lu mu saf toll ba mu toll foofu te nañu ne nit ki mën gën a jege yàlla la jëfam ëpp valeur ba nga xam ne nit jëmm dana toll foo xam ne ñaari rakkaa rek bu ko jullee mooy ëpp jaamu doomu aadama yépp bañ tabaxee suuf ba dañuy ëpp bufta bi ndax dañu ne nit bu jubluwoon ci yàlla wacc lépp bu léppam jëm ci yàlla ñeent fukki at mu geesu benn minute bu wëlbati ko li ko raw ci minute boobu bu mu geesoo moo ëpp li mu am ci ñeent fukki at yooyu yëpp loolu mu ko waral na nga gën a jege yàlla rek la sa jëf di gën a réy di gën a foor jëf yi mën na àgg fu ne ndax àjjana dafa yaatu ki si gën a tuut la toll ne àdduna nga gën a naaw nga gën a gaaw xel ci naawaay la lay doy kon dana bari du doy mukk du ëpp bu ñu la woon bis bu ne ñu tabaxal la téeméeri junni njëndi loo xam ne njëndi lu ci ne dana toll ne junni adduna it du doy mën ngaa naaw ba romb ko te espace la boo xam ne amul fu mu yëni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi xam ne aaya jooju wàcc na waxtaan ñu ko ay yoon wa jannatul arduha samawati wal ardi wa jannatul arduha ka ardi samaa'i wal ardi
yahut bi ne ko waaw àjjana bu yaatoo ne asamaan ak suuf kon fu safara di nekk mu ne ko way xakk fa iza jaa an-nahaaru ayna yakunu al-laylu wala fa iza jaa al-laylu fa ayna yakunu an-nahaaru yëppi àllaaxira dafa wuute yëppi adduna mën nga ne diggante fii fii nangami mètre la mën nga ne diggante fii ak fee nangami mètre la mën naa koo dox nangami jéego laa koy dox mën nga ne kaas bi téeméeri kilo xaju ci fii ci adduna yooyu yëpp nag fii ci adduna waaye bu dee mbiri àllaaxira yooyu yëpp ay soppiku distance amatul temps amatul junni at ak xefinu bët ñooyam lu xaj ci junni at fii xaj na ci xefinu bët foofa fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn guddi waxuma sax ci guddi gi lépp de ci benn morso ci guddi gi dem na ci ba jéggi sidratul muntaha ba dem xasaratul kursi ba teew ca teewaay bu sell ba dellu siwaat kenn yëgu ko xam nga ne ruux dafa wute waxuma ne ruuxam rek a demoon jëmmam demul waxuma loolu waaye da nga di xam ne maanaam li ñuy wax distance da ngay am foo xam ne dootu amati loo xam ne mat na téeméeri junni kilomètre nga tàllal sa loxo teg ko ca foofu fii ci àdduna sax wala yi mën nañ ko iblis mën na ko waaye mbiri suñu borom moom doomu aadama bi mu ngi xamee yàlla ci li ñuy wax méditation ndax boo tàmmee maanaam tafakkur boo dellu see di jàng alquran sax ay ci bis bu nekk bis boo ko jàngee rek déggee ci loo xam ne xamuloo ko woon démb gis ci loo xam ne gisuloo ko ci woon démb yokk ci ngëm loo xam ne mësuloo ko see mën a am la jiitu bis bi moo tax xisa yu bari yoo xam ne du fi xaj ci lu mën a leeral mbir yooyu wante mbindum sëñ Tuuba mooy laaj bi ñu dellu si ci rafetaay mbindam ci zahir ak ci baatin la ci zahir homme de lettres yi nga xam littérature muy bu français muy bu yaaram muy bu nasaraan muy bu wolof nga xam ne wax yi nii ngay seet ak rafetaayam ak li muy tegtalee nam koy tegtalee ak ni nga waxi maanaam style usloob bi nga jëfandikoo foofu am na ay rafetaay yu ñu fi xalam bu jógee ci dem ci maanaam maanaam contenu bi nga xam ne moom la tekki moom la wax ji tekki la mu tekki itam loola fu mu yem ci xóotaay ak ci réyaay seetee ma ne mbindum Sëñ Tuuba boo ko seetee ni mu ko waxee rek am na ci bu nekkee ci géej gi ay dund yoo xam ne nee na lam fa bind lottal na képp koo xam ne ki ko xam loo xam-xam arab mënuloo koo bind waaye denc ne ko ba mu ko defee ngir yàlla ak yonent bi rek mu nekk seen diggante ñoom ñett mu nëbb ko mbindee fii ndax meloo ak la ca nekk ak secret ak la muy tegtale ak boo ko dee jàng la cay juddoo xam ne ci yoo xam ne taalibe yi waruñu koo xam waruñu koo jàng ndax la ca war duñ ko mën sell ga ñu war a sell ak teewlu ga ñu war a teewlu ak yéene ja ak ngëm ga ñu am mooy manqué te kon am lu manqué ci yow ndax ki ko wax fa ba mu koy wax fa mu toll ak zarf ba taxoon ba mu ko doon waxe zarf zaman daal zarf makaan bi yëpp muy doon ay secret yi diggante bu borom yi ci nekk bu fekkee ne bu ñu wax rek zahir bi li tubaab di wax li wax la musique du verre xam ne boobu bu ñu koy jàng rek nga di ko dégg ni muy neexee ay arab mën na rafet loolu xóot tekki lu am solo ñu di ko wax ki déggul arab day naqari ci moom baat yi woy Sëñ Tuubaa moom day yomb mokkal ndax dafay woyof ci ni ñu koy waxee gaaw la dugg ba noppi leer nañ jàppandi ba noppi baat yi ci bopp ci seen bopp rafetaay boo xam ne yow da nga koy sopp booy seetaale bi sawar ci xasaay yi te xamuñu ñu ci bari xamuñu lu muy tekki xamuñu ci dara noonu mel la xasida yi bari nañu waaye ñu réewu lépp benn kenn xasida
kon ci style rek maanaam uslub rek bu ñu ko waxee rafetaay yi ci nekk rafetaay bi nga xam ne moo nekk ci ko xam arab dëgg moom ci boppam wax na ko fa surtout muxjilan aba nuwaasi kan mooy abu nuwaas bokk na ci shuara yu gën a fort abu nuwaas Baxturi dañ wax sax ne Mutanabbi ak Abu Tamam ay xakim lañu waaye shaayir bu dëgg mooy Baxturi ak Abu Nuwas boo jëlee diwaana maanaam recueil de poème am lu nekk dana ko defee lu nekk dana ko foye ci arab yi nu mu gën a rafete waaye sëñ Tuubaa gàcceel na ko jëlal alqalbu min ne fii ba léew qad salima min kulli raybin bi rahmaani qad alima te nga xam arab dëgg xam naxu nga gis li wax al fan aar ñu liggéey foofu rek ñu jënd dayoo la nga xam ne yaboon na arab yi yab goo xam ne yab goo xam ne te du doon lu mu jublu day jaamu yàlla rek kon nga xam ne kii bu jublu woon a def lu rafet rek wala lu yéeme wala lu kenn mënu la xam kenn du ko xam bu dee pour lu yéeme it la mu sërxal ci géej gi la mu sëwal rafetaay ba jéggi na dayo ñun ñëwaruñu ko xam daañ ci indi yeneen kon benn mu di ci secret yi benn mu ci fa mu ko waxee ba fa mu toll woon moom ba mu koy wax ak béréb yeeg la ko waraloon loolu am na ci xaddis yi su ma di ko waxtaane naan xaddis doo fab rek te xaddis bii li ci nekk lépp wér na nga ne saxiixul Buxaari wala muslim wala zaadu muslim fi ma tafaqa alayhi Buxaari wa muslim xaddis bu ci nekk rek wér na nga daal di cay tibbee yow sa xam-xamu fiq da nga juum te lu métti ndax xaddis bu dee ak xaddis dafa am histoire xaddis bu ne dafa am ay zuruf zamaan ak zuruf makaan yu tax ñu waxoon ko waaye téere fiq yi ci ngay gisee ne ñoom dañoo seet ba li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee wax nga xam ne ay circonstances tax lu war a wéele ñu dajale ko xam nga kon boo jàngee muxtasar si xalil ak ay risalaat téere yëpp mu ñu ballalu ba sellal ko ba nga xam ne lii mooy dëgg gi li yonent bi mujjee digle nga xam ne weesu dara dindiwaatu ko te amul fu ñu ko yemale ñu bind ko ci téere yi loolu mooy téere yi musul ma di ko misaal ci ñetti alim yoo xam ne kenn ku ci nekk li nga wax da ngaa jëlee ci diw mu jëlee ci saxaabi bi kooku jëlee ci yonent bi muy xadis bi wér te circonstance rek leen teqale ba ñii élément bàyyi ko fee ak lu mu wér jël bu mujj bi bari na ni ki tey nga ñëw ci jumaa fekk imam bi di xutba am na ñoo xam ne gis nañu xadis boobu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax waaye ne ko julli ngaa mu ne ko déedéet mu ne ko julli ñu bëgg ko def qaida amma te xamuñu lu taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko julli te fekk muy xutba yépp daf fi dul xaj waaye ulama yi li ñu jàpp imaamu Shaafi'i ci mujj jàpp moo di ne bu alim bi di kii bi imam bi di xutba bu agsi rek toogal tahiyatul masjid wàcc na la loolu yow boo seetee rek ne xutba bi dafa remplacer ñeneen ñaari rakka ñu ndax julli tisbaar ñeenti rakka la te julli ajjuma ñaar dong la xutba bi day farata te tahiyatul masjid du farata kon lii farata li dul farata mënu ko dàq bu fekkente nag bàyyi nañu zahir bi stilu sëñ Touba ak waxinam nga xam ne bokk na waxinu kenn rafetaayam ñu dugg ci baatin bi leen rek danañu ci doy lépp suñu borom ne sa bind moo ma gënal bind gannaaw alquran ak hadis lépp lu nit bind moo ma ko gënal loolu rek doy na ci ndax secret yi ci nekk yëpp dana ci doy nga dolli ci xalu ci tariqal xaw waxtum di daay waxtu wuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy taxañal yoon ñu war a àgg yoon ñu war a jaar dal di àgg ci yàlla ci lu gaaw a gaaw dana leen ci doy rek kat ñu def ko muy waykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne amul benn jëmm boo xam ne ñeme nga dendale sa bopp ak benn saxaaba moom mu ne wa fi madhihi jaawaztu ka'ban wa hassana beneen waaw suñu lañu yow dana ñaanal suñu nee na day laaj ak téere boo xam ne alquran la ndax man nga ko dugal moom ci waar wala jigéen boo xam ne dugal moom ci waar ma ne ko waaw ak jigéen bu ci baax am na waar jigéen ju boo xam ne day ci baax waaw mën naa boo xam ne
kooku moom boo seetee muxtasar Cheikh Khalil sax da nga gis ne wa naxaa anil kani xaataman fiihi dikrullah boo takkee jaar sax boo xam ne tur yàlla nga ci booy dugg ci duus bi dindi ko boo takkee téere gàllaaj bu dee dañ koo ñawat morso dindil teg fee wala nga def ci sa poche ba dugg ba génn bu fekkente nag dañ koo ëw der la xibs wala maa ngi wuute nañ ci am na ñoo xam ne mën na dugg waaye ba tey li gën a rafet mooy nga teg ko fee jigéen ji itam bu gisee reegal na dindi gàllaajam teg fee gàllaaj gi maanaam asaram dana des ci moom ba ba muy laab tekkaat gàllaajam bu fekkee ne yéene jooju la ko tekkee ndax alquran dëgg la alquran ulama yi dañu wax ne kaamil bi ci boppam moo laaj njàpp bala nga koo laal waaye xaaj bi mën nga koo laal ci lu dul njàpp mën nga koo yor kaamil bi boo amul njàpp lenn dong nga ko mën a sabe mu nekk ci ay yére yoo xam ne yére yi nga jubloo fab kaamil bi nga fa baale ko ca mu nekk ca te nga xam ne fab kaamil bi taxulaa jóg kooku dagal na ay nañ ko lu dul loolu fab tur yàlla tey ko sànni ko ci sobe bokk na ci yi nga xam ne day tegtale murtad irtidaad apostasie alquran boo ko faboon fii mu nekk benn aaya ñaari aaya nga sànni ko ci sobe yoon dal la ci sa kaw daañu la taxawal la taxawalee kufru la ñu njëkk a supposé ne kaafir nga ndax lii yëf rek ko mën a ñemee def la ngay def wax nag ba génn ca dana sori kon ñaari laaj ñooñu bépp bërëb bu ñu xaroo sobe mooy foo xam ne sobe dañ koo def ngir sobe lañ fay def mooy douche yi douche la ñuy wax léegi rek maanaam mooy toilette yi daal nga xam ne sobe rek a tax moom lañ ko xaroo maanaam dañ ko defar liggéey ngir di fa def sobe bërëb bu ñu xaroo sobe yóbbu fa alquran wala turu yàlla haram na buñ ko ëwee laa la wax ne la ulama yi wute nañ ci am na ñoo xam ne buñ ko ëwee ak der daganal nañ nga dugg ak moom wala dindi ko jafe lool may na nga dugg ak moom bu fekkee dañ koo ñawat tissu morceau haram na nga dugg ak moom nga def ko ci sa poche haram na nga dugg ak moom nga nëpp ko ci sa loxo noonu nga sex ko ci sa gémmiñ noonu kon ni ñu teree ngay xadaaw xaajatul insaan jublu penku wala jublu sowu yooyu yëpp warmaal wala alquran moom dafa sell alquran gayru maxluqin du mbindeef alquran melo la ci melo suñu borom maanaam li tubaab bi wax manifestation suñu borom la maanaam feeñu dafa feeñu ak feeñoom tëjal lii la ndax alquran li ma ko doon waxee rek maanaam jabaruuti la du malakuuti du mulki jabaruuti la xool la jëfi jaam ñëpp malakuuti la jaam ñi nag fi nga dëkk moom mulki la taas la alquran lu ñu fooral la lu ñu màggal la fitna bi nga al fitna fi xalq alquran lu siiw la ci gëmal ne alquran mbindeef la lu ñu bind la wala maa yu bañ dañoo am ñu dóor leen a dóor ñu bañoon ñu dóor leen waaye dara mujjul sax alquran du mbindeef alquran du mbindeef gannaaw alquran du mbindeef mu ne fi ko yemale mbindeef kon fan yi teg yàlla lañ koy teg ndax ci meloon suñu borom yi la bokk tabaraka wa taala te suñu borom meloon yi dara sosuwu ci ay jëfam la ñuy wax waaye meloon yi alquran nit boo ko seetee li muy wax meloon suñu borom dong ci nekk ak i jëfam ba alquran jeex meloon suñu borom ak i jëfam rek moom la alquran di nettali ba ni mu jeexee waaye loolu mu wax lépp nag dafa am lu xóot lu nekk ci biir loo xam ne nit ñi dañ koy jàng seen yoon newu ca loolu ku wértee lu bare da nga ko xam ndax hunna ayat muhkamat hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah am na xam ne war raas ko fi ñu ko bëgg a def ma'tu fa ataf te fekk ne istinaaf la ci li gën a wóor kon loolu nag mooy gën a li gàttal ci ñaari laaj yi fa beneen waaw ci laaj bi laaj sharia jëm ci jaay ak liman ko xam ne am na laaj wax leneen
ñu ngi lay wax ñaan la ñu ngi lay laaj boo xam ne léegi ñu tudd asaka ndax nee na koo xam ne weer koor balaa ñu ngi asaka maanaam weer koor teew léegi nag weer koor daa am teew balaa ñu koy dafa am koo xam ne ko ñu laaj dafa ñëw laaj ko ñu jéem jox ci barab bi ndax loolu maanaam bu génnee ci weer wi teew dana wér ko dana wér waaw gis nga li ñu tuddee sadaqa asaka ngi ci muuru koor ngi ci asaka farata la muuru koor moom sunna suñu feddali la muuru koor moom dañ la wax leer na la ne boo ko génnee lu jiitu kii bi du doy wala maa ngi rek def nañ ci rox sa nga xam ne mën nga koo génne am na ci ay woote ñoo xam ne mën nañ ko génne ci weeru koor bi sax waaye lu gën a wóor suba si moo gën a wóor bala ñuy julli ji mooy waxtoom dëgg asaka day loo xam ne day war kañ lay war nit ki bu fekkente ne asaka ji dana bari teqante bu gudd ndax yaxantukat bi kiy jaay benn mu nekk mudir wala mu nekk muxtakir mudir ak muxtakir ñoo am si ñuy jaay mudir mooy ki nga xam ne bu gisee rek loo xam ne bu ko jëndee mën na cee am bénéfice mu dal di koy jënd muxtakir mooy ki nga xam ne bu dara ñoree gerte ñor na wala dara mu jënd lu bari def ci ay magasin ba nga xam ne gerte jafe na amatul mu jaay bokk ñu ñuy asakaale ak kii bay ak kii sàmm ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak ñu muy asakaale kii sàmm xam nga kii bay moom taxul ñu wax ndax moom yow xisaadihi bis bu ñu góobee rek la dal di war bu ko génnee lu jiitu loolu du doy mu génne ko waxtu waaye waxtu bu góobee rek war na ko bu ko dal bu génne fi saa si waaye waroon na ko rek waxtu wee ba nga xam ne bu sànkoo ci diggante bi wala mbay mi yàqu wala mu lakk dana ko génne ci leneen ndax dafa waroon ba noppi yaa ngi dégg kooku mooy baykat bi sàmm bi ak mudir bi mudir mooy ki ma waxoon ne dara du takk ci loxoom day fu mu gisee prix jaay bu gisee lu mu mën a amee bénéfice jënd moom ak sàmm bi maanaam borom jur gi bu njëkk bi nga xam ne jaasi lislaam a taxawoon xam nga tam xarit la lislaam adopté muy boppu at l'islam calendrier lunaire itam la adopté wacc fi calendrier solaire moo tax ñuy wax naan jullit ñëpp nañu warandoo ñàkk dégg la ndax suñu borom toujours ma wax ko suñu borom sunna moon ñuy warandoo ñu adapté calendrier lunaire mois de janvier la ñuy woor ñëpp koy warandoo wala février wala mars wala avril wala waaye suñu borom namul loolu dafa am secret bu ci nekk l'islam ci boppam dafa adapté calendrier lunaire tam xarit mooy bopp at ci l'islam bu bopp at mi teroo li nga xam ne ci marchandise ak ci jur am na at ñi nga xam fonctionnaire yi nga xam ne ñoom la nguur gi yebal nguuru l'islam gi ñuy jël asaka yi booba la ñuy tàmbalee jóg yow fa nga nekk sore naag fi ñuy jógee ba bala ngay dem tam xarit yi dana dee ba digg yi yooyu tegu ci waaye waroon na ca tam xarit ga da nga ko waroon a génne yow teg fi bu ñëwee nga jox fekkee ne génne nga ko ngir jox leen ko rek bu ca tolof duggee doo génnewaat waaye boo ko génne mu noonu la lay waat bu ñëwee jël ko kon nga ñoom seen kii mu diir bi nag moom ki nga xam ne moom day jaay fu mu tolloo di jënd rek moom léegi muxtakir bi moom maanaam mu nga xam ne moom bu gisee kii jaay bu jaayee rek mu ñëw daal di seet li mu amee lépp daal di asakaal li ci fata asakaal ñu asakaal ko ki nga xam ne nag mooy mu diir bi mooy kii jënd ak jaay rek moom fu mu toll du xaar dara bu gisee prix rek jaay tam xarit jotee bu ñëwee ci moom mu daal di asakaal lépp bu fekkente ne nag daf koo génne xam nga léegi nag amatul ñuy wër ñu di leen laaj ndax bu ñëwee sadaqat bil fuqara wala amilina alayha mooy ñooñu fonctionnaire yooyu koy wër di ko dajale léegi bu fekkente ne yow da nga génne asaka ji te waragul xolama wi warate am na si ñu ne da nga doy waaye nag bu tolofoo maanaam bu yàqoo daal bu ci kàbb duggee daal da nga génne waat asaka maanaam bu yàqoo daal bu ci yàqu duggee accident wala yooyu da ngay génne waat asaka te bu fekkoon ne xaar nga ba mu jot bu ci jaahiye waaw jaahiye boo xam ne ajul ci sa volonté bu ci duggee doo génne waat say léegi ñaari laaj ñoo kii taxaw nopp
alquran wala hadith wala ko bëgg ndax ñooñu gis nga loolu xëy bu la xëy bu ñi ko yàlla xamal duñ ko wax laa ya'lamul ghayba illa Allah maanaam xëy bi mooy kumpa ñu ñëwagul la yonent yi nga xam ne sax dañu ñëwoon lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonent bi moom di def gën a ko important daanañ xam la ne yonent dina ñëw waaye ci injil Isa rek lañu wax ba tudd toon jox ay mandarga waaw lu tax ndax bu ñëwee day war xam nga xutbul xaw si ñaar la xutbul xaw si boo xam ne dafa doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zaahiran wa baatinan ci na mu yàllee ci moom zahir ak baatin ak boo xam ne daf ko doon ci baatin rek te doon ko ci zahir ki nga xam ne doon ko ci zahir ku ko weddi di la wàññi dara ndax suñu borom daf koy nëbb ki nga xam ne daf koo doon ci zahir ak baatin mu wooteloo ko mu woo jaam ñi sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw ne ko wooteel wa qaala li xul bii bi si ñëw leen wéeru ci man kooku ku ko weddi mel na weddi nga yonent waaye ba mu ñëwagul denc suñu borom la ko mu denc kuñ ko xamal it doo ko wax ñooñu weesu ñëpp it noonu ak même bu doonee yonent bi zahir moo baatu ne itam waruñu ko wax te ñëwagul waruñu ko wax te ñëwagul moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong la ñu wax te ñëwagul ba joxe tërënt wax nag ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qawmaha bikal anbiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax ñuy wax amul benn fatra mooy diggante bu yonent bu ñëw ba dem ba beneen diggante bi ba beneen yonent bi ñëwati fu mu amee rek faw yonent yooyu bala ñuy dem daañu xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam dina ñëw te mooy yonent bi mujj ci jamono ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qawmaha bikal anbiya waaye nag du yeneen yonent yi ñu xam ne waxuma laat ba xaw si dañu ne araisu na muxaddaraatu fële séedrihim xam nga ñu ko waxeete fi qidri zil jilaani fële séedrihim si wàll sëñ Tuubaa dafa ne ñoom ñu ngi mel ne ay sayt yu ñu nëbb ci néeg bi ñi bokk si ñoom rek leen di xam même bu ñu ñëwee waxuma laa bu ñu ñëwagul sallallahu alayhi wa sallam wax na yu bari yu jiwti yoo xam ne wala dana yu am solo dana ñëw ci jamono gannaawam wax na ko ndax wax na ne ummati kalmatan laa yadraa awwaluhu xayrun am aaxiruhu waxit ne xeet woo xam ne man maay njëlbéen ga Isa di mujj la ci suñu borom def kenn xamul nu mu toll bu nga xamee ne ummati kalmatan rek dal nañu ne am na lu ñuy nekk li ne xadis la man gëstu naa ba tey mosuma ko gis fenn Tuubaa di moom balaxa jooju gëstu naa ko ba tey waaye gis ma ko doon daal di nekk nag dégg naa ñu koy nekk ni waaw boobu mooy bu ci mujj nag waaw mooy jégg waaw moom laa ci war a jëm waaye diñ ko war a war a bii nee na mbokk yëpp dañoo la defal ñaan ngir ñu doon sëriñ bi ndax ñun sëriñ Tuubaa la ñu maa ngi jege na su déggoo sëriñ daa ko xam ne sëriñ Tuubaa la nee na maanaam Tabaski muy suñu Ibrahima xool bu ñëwee dañ ko xool ndax suñu doon sëriñ da ko xool ndax ndax ñu wut bàyyi waaye nee na murid yi moom Tabaski moo gën ci ñoom maanaam maanaam Tuubaa rek muy bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa li nga war li ko suñu borom dafa leen boo gën ci murid Tabaski léegi nag bis bi dafa jege ñu bëgg laaj maanaam Sëriñ Tuubaa bi ku ci jot lan la yàlla di fay ëllëg laaj bi lu ma xamul li ma xam mooy yool bi dee waaye ni mu toll ak lan ban xeetu yool lay doon xaw ma ko nañ ko laaj sëñ Tuba wala ñu laaj ko yàlla wala yonent bi ñoo ko xam
li ma xam moo di ku mënul awliya yi ku ci nekk dafa am jagle boo xam ne sëñ Tuubaa kenn la ko ci nuyoo leen xaw ma waxuma ne ñooyam la xaw ma ñooyam ñim déet waaye kenn la ko ci doon muy teelu bàyyi nañ bàyyi ñoom ñaanante waaw xaw dañuy wax ne ñuy nodd wala ñuy jàng alquran wala hadis ngay wax day metti sukuraat ñu nekk li ne sëñ bi am na benn jigéen bu mag bu mu doon wax la ñuy waxtaan nag ñu wax bi ñu tàmbalee nodd gi ñu wax lépp sëñ bi wuyu ko ooxu sax defu ko rab sax nii sax defu ko ba mu àgg mu ne ko waaw bi ngay wax ñuy wax lépp dégg naa ko waaye nag bu ñuy nodd wala ñuy jàng alxuraan ngay wax day metti sukuraat mu ne ko ay mbakk te wax ma ko man ma nodd mu ne ko kon ma bokk ca moo tax nodd alxuraan hadis ak waxtaanu gaa ngi baax ñi nga xam ne dañu ne buñ leen di waxtaane yërmande yàlla day wàcc ku dégluwul day yërmande ja xaw ma danga ci amam déet yàlla xam nga déglu nag te déglu yéene ngir fonk ki ñuy waxtaane moom daañ ci am ku ñàkkee ñoom daañu am bu soobee xam na keneen loolu laa doon ci waaw mbiri màggal gi màggal danaa di wax naan toujours may waxtaane ay xutbul xaws yu bari ak nit ñu bari fekk maa ngi waxtaane sëñ Touba damay wane ne loolu yëpp bu ngi ci moom dama ko waxee ci diw mi ma wax naa ko ci sëñ Touba Cheikh Ahmadul Badawi nii yonent bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ni mu ko jagleelee bisam boobu ñuy fonk waxtaane woon naa ko bis Cheikh Ahmadul Badawi jagleel nañ ko moom it guddi juddoom googu guddi googu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moo ko nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dana fa ñëw ak saxaaba yi xulafaa arba'a yi malaayika yi daañu teew wala yi fi nekk fépp ci kaw dënduf suuf si ba ci ñi lafañ dañuy raam di ñëw ndax bañ koo wuute moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na benn yoon laa ko wuute woon am yeddeel xiyaas leen ko ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala ndax Cheikh Ahmadul Badawi ku doy waar la limaal nañ ko ci arkaanul wilaayatul uzma gis ba fu wax ne fardu xutbul xaws la gis ba waaye sëñ Tuba wane na bu leer na xutbul xaws la xutbul xaws la gannaaw lépp luy jóge ci sama borom jëm ci mbindeef ci loxoom lay jaar te suñu borom fonk la te suñu borom ci bopp moo fonk léppam ku suñu borom fonk léppam war ngaa fonk léppam ndax nga bañ a alku bañ a loru te nga jëriñu kon bis bu ñu ko tuddee lu ñu seeni ci guddi si Ahmadul Badawi boobu nga xam ne rijaalullah yépp dañuy teew ba ci ñuy raam sax mënuñoo dox di teew ba wàllu yu mag yi teewul ñu di leen ko yedde seeni naa ko ci bisu Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu taala an yaakaar naa ne kon nit ko am ngërëmal yàlla ba mu wóor képp bépp borom xol bu leer boo amee ngërëmal am nga ngërëmal yàlla ngërëmal yàlla lu jafe-jafe la donc waa ju baax nag li lay wan ne amul morom yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bis bi ko suñu borom ne waaw yow xam nga ne li ñuy wax xabd ak bast wala alhaybatu wa lums ca ñu gën a kawe sax dafay am ci nit yàlla ñi jamono yoo xam ne suñu borom
day waxtaan ak ñoom ca na mu yelle ca màggam ga mel ne ku toog ak sa xarit li tubaab bi wax au coin de l'âtre toog ci bëtu taal bi lu ñëw seen xel rek ngeen wax ngir li ñuy wax familiarité ngeen miinante daal ku ci nekk miinante ni sa morom nga miin ko ba toogaayam neex la ngay wax sa balaxal madda Musa alayhi salaatu wasalaam suñu borom ne ko waaw yow loolu Musa defal ak li ma la defal lépp mu ne ko li ma julli li ma woor li ma sa kër mu ne ko loolu lépp sa bopp nga ko defal dama lay fay man defaloo ma dara loo ma defal lu mu tudd rek mu ne ko sa bopp nga mu ne ko waaw man kon lu ma la mën a defal mu ne ko nga fekk waa joo xam ne gëm nga ne fonk naa ko wala bëgg naa ko nga fonk la ma ko wala nga bëgg la ma ko loola nga ma mën a defal kon màggal képp koo xam ne yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa tax ngay def koppay yàlla rek a ko xam maa liggéey ma laaj nag lu ngay fay rek na muy tolloo yooyu sama yoon ne ko ci xaw ma ko asalaamaaleykum waaw baax na léegi kii na de doy na ñun ñaanante ngeen jégal ma waaw benn de benn ndax seen jullit dana war a mën a bàyyi li war a mën a bàyyi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne defal nañ ma pàkk suuf yépp mu di jullikaay lenn dong nga tax nga mën a bañ a julli fi bërëb boo xam ne wóoruñ fa sobe wala benn bu wóoree ne sobe la moom julli fa araam la bu dee bërëb bu faral a am ay sobe nu ñu ko waxee risaala da nga gis yoon wu ñuy jaar wala bàmmeel tere nañ ko fa julli ay bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko bu wér ak fépp foo am bu fi ñuy wax ñësuwaayu gëléem yi dañu daan def bu ñu leen dañuy naan ñaari naan bu njëkk bi ñu tuddee al allu ñaareel bi ñu tuddee naxal mooy bu njëkk bi al allu mooy sunguli mooy ñaareel bi fa ñuy yës naanu ñaareel bi dañ fay ci ay sobe tere nañu ko fa julli tere nañ daal ko julli ci bàmmeel tere nañ ci foo xam ne sikki sàkk nañ ndax sobe ngi fi mu nga xam ne ndax bërëb bu ñuy faral def sobe la wala duñ ko fa faral di def waaye mën na fa am ragal nañ ko wala bu dul bàmmeel du fa am sobe wala si fi ñu sikki sàkk ndax am na sobe wala amul sobe foofu nag mënu la jullee waaye feneen fu mu def yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci yi ñu ko may pàkki suuf yëpp defal nañ ko mu di jàkk foo jullee baax na ci jàkk nag la ëpp tuyaaba ak ci mbooloo waaye loolu kon boobu rek moom la woon kon asalaamaaleykum ngeen jéggal nu bëggoon nañ fee toog ba mu guddi waaye nag mbir yi sama bopp bari na lool ngeen jéggal nu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh